أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله بسم الله. ñu del si waat saari alxuraan ñi ko sunu ma ngi daan tudde da ci am yenn ci saar yoo xam ne dañ leen di jox la ay tur ci dem nag suuratul baqara nag moom la kaay bind waaye ma ngi daanaka woone laan daanaka woowee laxwaan daanaka woowee mbar njaay suuratu al imran moom la ñuy wax gallaay nisaa yi moom la ñuy wax jigéen nag dañoo tekki tur ci wolof rek maayda moom la ñuy wax njóogu mu demee ba saaru tawba moom la ñuy wax baraan yusuf moom la ñuy wax bargaan suuratu ibrahim moom la ñuy wax baraam am ñu ko baraam ñu koy wax waaw am ñu ko biraama xam naa ne ni ñu ko maas rek kaf yi moom la ñuy wax njenge bu dee bu demee ci suuratu fatir moom la ñuy wax fandaak suuratu saafaati moom la ñuy wax baam yaasin moom la ñuy wax jaal demee ci sood sul quran di zikr sood moom la ñuy wax njoppaan am ñu naa ko njompaan waaye ma sëñ bi doon jàngal njoppaan daa wax suratul waaqia moom la ñuy wax muzni ndax boo gisee mi ne muzni googu benn rek la am ci alxuraan moo tax boo ne muzni rek ko mokkal dana xam ne waaqia lay wax bu ko defee suratul rahman moom la ñuy wax bayaan waaw li muy daal mooy li cëpp li ma ngi daan wax bu ko defee saar yi xam mi ngi tam xarfu muqattaha xuruufu muqattaha kooku ñaar saal ak juróom-ñeent bi ci nekk baqara ali imran laaraaf yunus huud yusuf arraxde ibrahim al hijr maryam taahe ashura annaml alqasas alankabut arrum luqman assajda yaasin qaafal sood gaafir fusilat ashura الزخرف الدخان الجاثية الأحقاف قاف القرآن المجيد نور القلم عارف ساري أجرم ينت ما نوح حروف مقطع يوم يبري خمن لكم وذلك الكتاب ليورو خلنا ما دم ليورو الكتاب تلم يتلا إعلام من ذلك الكتاب لان حتى يبلغ الكتاب أجله متى من لان ووجه الكتاب يارلا كان في الزمر إنما أنزل الكتاب أخاننا الكتاب يعرف الأنهام أن يلقي إليه الكتاب قصص ما الكتاب ولا الإيمان الشورى لا ريب فيه ñaari baat fu ñu ànd la rayba fiihi fukki yoon la ànd iblam zalika kitaab la rayba fiihi laan wa tafsiil kitaab la rayba fiihi yunus iblam mim tanziil kitaab la rayba fiihi bopp sajda fa kayfa izaa jama'naahum li yawmin laa rayba fiihi mi ngi Al Imran rabbana innaka jaami'un naasi li yawmin laa rayba fiihi ba tey mi ngi Al Imran la yajma'annakum ilaa yawmil qiyaamati laa rayba fiihi ñëw na ci nisaa yi ñëw na ca lanhaam su ma yajma'ukum ilaa yawmil qiyaamati laa rayba fiihi ñëw na ci jaasiya mu des benn watun waaw muy benn bi ñu ko jaxal lahum ajran laa rayba fiihi ci lisra kon nag laa rayba fiihi fukki yoon la ñëw waaw watun sa yemal jam bi maa ngi siisa ma andi naa ko am déet boobu mi ngi ci suura ma siisa ma andi naa ko am déet waaw watun sa yemal jame fukki yoon la laa rayba fiihi ñëw bu fekkee laa rayba fiihi nag ñëw na ñeenti yoon ñu ngi tënk kaxa xaja ka fi xajji waafir aljaasiya ñeent saar ñu am laa rayba fiiha allati yu'minu bil xaybi baatu bil xaybi ñëw na ci kaamil fukki yoon ak ñaar ñu koy tënk yuma la raxi waaw yógi mooy yu'minuuna bil xaybi laan magi mooy ma yaxaafoo bil xaybi njóogu lagi mooy la maxnu bil xaybi bargaan bargi mooy rajman bil xaybi kanfi ibaadoo bil xaybi maryam yaxshauna rabbahum bil xaybi ñetti yoon la ñu ngi koy tënk la famu lan bi fatir ak mulki
wa yaqzifuuna bil xaybi min makaanin baxiid ma ca saba yi ca mujj ga xashiya rahmaana bil xaybi ñëw na ci yaasin ñëw na ci qaaful quraan majiid mu des benn ursuloo bil xaybi inna laaha qawiyyun moo ci xadiid kon nag baatu bil xaybi fukk ak ñaar la baatu xaybi nag bëri na waaye nag bil xaybi am ñaari bàyyi fukk ak ñaar yooyu la ñu ne ko wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñaari baat yooyu fu ànd ñu ngi ànd ci kam jéego mooy juróom-benn yoon ñu koy tënk wa bi xasu waagi mooy wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun laan ak yi mooy allazina yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ba tey mi ngi ci lan faal ñaar yooyu ñu nekk téere kaw moo doo ko dem téere suuf ak yi mooy alaa maa asaabahu wal yuqiimu salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ci xaj ji bii gi mooy bil hasanati sayyi'a wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca Qasas xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca Sajda suuree baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca Assaar suuree kon nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñaari baat yooyu ñu ngi ànd ci kaan bi juróom-benn yoon waaw fekkee wàññi yi xam ne moom la pël la daan wàññi nag